bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Dès demain, je dis bien, dès demain, à la première heure, avec mon groupe, je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Je dissous l'Assemblée nationale. La date des élections législatives est ainsi fixée au dimanche 17 novembre 2024. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Honorable, yaa ngi tàggatu. naan honorable askan bi mu ñoo la bëgg neen la fa laat de. xam nga nag askan bi moom bu ma bëggee mooy problème dafa war a indiwaat wala ñu koy wax bu fekkee ne ñoom préfère na nit ñeneen lañu indi wala ànd ak ñoom ci loolu bu fekkee ne nee dama ñëw delluwaat sama liggéey continue bu waxee ma sax yàlla ànd seen loolu waaye daal xam naa ne moom ci tool bi moom jekk na xam naa ni à partir de le 13 bu fekkee ne DPC dara am waaw bu fekkee DPC la am moom nga xam ne dafa désolé waay. maa ngi yóbbante Cheikh Thioro commencé na am dunguru ndax moom ay carte lay joué c'est sûr que dina jaamu Cheikh Thioro ba bëgg a bokk ci législative bii di ñëw looloo tax muy neexalaat nii rek du leneen xam ngeen Cheikh Abdou na la mel mais na ngeen moytu nag kero la merci fu mu bokk rek élection du gagné loolu moom ngeen moytu ko. Dial Sané, vous avez la parole, suivi de Daba Wanyan. Diomaye Faye dafa remplacer Macky Sall. xaaral ba 2029. keneen da koy remplacer du nekkaati président de la République maa la ko wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. déedéet benn mandat lay am bu fekkee mandat dana àgg sax. Bassirou mi ca pale la. Bassirou mi signé tey jii ne dissoudre na assemblée nationale. Bassirou mu convoqué corps électoral bi. xam na ne yàllaa ko lool ak askan. parce que ak ni ko askan bi joxe jëm. joxe bopp dama ne xam nga yàllaa ko may loolu ak askan bi. parce que Bassirou Diomaye Faye juróom benn weer ci ginnaaw. dama ko fekk suuf mu yaru xam nga Bassirou mu yaru taxaw si buti escalier yi sa waay xam nga xaw saa bu nee si kaw kenn ñi may yëg. ay Sonko ah. Sonko bu nekkee si kaw këram kaw man rek maa yëg waaye gars yi bu ñëwee foofu la ñuy taxaw saa yu fekk ko si escalier mu taxaw ci salle mag bi di xaar Sonko. moom Diomaye. ma nekk Sonko ak sama doom bi tax naa ay 30-40 minutes boobu ma koy wax situation dëkk bi xam nga Sonko nag. lépp lu war a basa xew si dëkk bi rek dama koy wax parce que man sama nit la. lu bëgg a ñëw tamit xam naa ko dama koy wax wax dëgg yàlla ñu partage lu bëree bëri ah. muy nit ku baax aussi wala nit ku baax la loolu laa xam si moom. mais nit koo xamante ni dafa gaaw a mer ba pare day téye mer. moom Sonko waaw day téye mer. waaw day téye mer te dafa gaaw a mer. kon daa mer Macky Sall. ñaareel bi dafay day gedd lu bëree bëri day gedd. Sonko day gedd. waaw day gedd. di mer di gedd. waaw loolu moom bu nekk xale ba léegi noonu la mel. ba pare beneen bi ku dëgër bopp la. Sonko day mer. waaw di gedd. waaw ko noppi dëgër bopp. waaw ba pare ñun suñu premier ministre bi. waaw ba pare ñaareel bi lu mu wax rek defe na ni maanaam moom moo war a am maanaam fi ne du nangu maanaam nit yay ko man ak moom loolu na xuloo bu ñu xuloo ba sonn un jour mu dem kër yaayam ni ko yow Cheikh Abdou Bara Dolly xam nga lu ngeen bokk mu ne ko sa nangam ngeen bokk sa waay daa génn rek woo ma téléphone mu ne ma li tax nga yàpp ma nag maa ngi koy doog a xam ma ne ko lan la mu ne ma sama yaay moo wax na ma ne ko loolu sama yaay wax na ma ko waaye bëgg moom la ko woon a wax ma ne ko loolu taxul ma yàpp la parce que damaa xam ni li tax maanaam ma lay wax dëgg mooy dama soxlawul si yow dara soxlawul si yow tur parce que am naa ko xam nga Sonko gënuma siiw fu ne Sonko daan na Cheikh Abdou Bara Dolly maa la ëpp alal te sama nguur du jeex parce que Sëñ Tuubaa la kon dama lay dimbali te yow laa bëgg nga falu loolu laa ko mënal avant élection yi xeexal naa ko maanaam ba dugg kaso dugg na kaso ma jàppale ko génn sama xaalis pour mu génn ba génn ah léegi nag lan moo ma dese fi ma nekkoon moom ba mu fi daa fekk moo toogaat foofu mu fekk ma bu mu fekkul maa de Sëñ Tuubaa mi nga xam du jeexal dara dem ci palais bi yow ngi ci palais bi incha allah d'accord maa ngi lay sant baat di la gërëm jërëjëf honorable kontaan
lañ naan njuumanoo sant mun a wele. salaam rang ci sa kaw Jomaay day mitti de waaye yow Jomaay wool ma say mbokk sax nag ma wax la benn baatu olof ni la nii rek ngay mën a def ndax buñ la waree takk tukkee la suñ la àbbee teg danga cay gaaw Jomaay kon yow nii nga mel nii rek nga bëgg a mel nii Jomaay sénégalais yi dañ la fal nga bëgg a mel nii noonu kese nii yow Jomaay dina sol ay bantanken Sénégal dafa yàqu yéen a ko yàq yéen ba ngeen duggagul ci langue politique dafa defoon nekkoon yu fi noble ngeen dugg ci indi ci gat sa Jomaay yéen a yàq réew mi bu fekkee dangay jàng wax ñun dinañ la jàngal wax dégg nga wax la ni ngay waxee yow Jomaay sa premier ministre bii nga wax àddina bépp dina ñëw la 13 mu ron néega bi daw ndax sama jëmm ji Sonko man maa la dàqee ngay daw dóor la karawaasu digg ginnaaw ba pare toog di jeegu loo ragal wala danga bëggoon ñu peinture ensemble ba rouge def ca kaw suite beauté nga def sa ñaadam dem ba ca biir ni foox yow Ousmane Sonko danaa ko def te kenn du ko wax danga daw néga sama jëmm ji tax nga daw barke alxuraanu kam sama jëmm ji nga mënut a handle you can handle me nigga non Ousmane Sonko bés bu ñu dajee yow danaa ngëb jox la nga wax ci buntu ensemble ba laa la yóbbu jox la dank nga wax yàqkat bi sa xol bu taab bi bonkat bi dafa désolé waay. ngay xool affaire fa mu commencé ba léegi li Ousmane Sonko waxoon lépp am na li président de la République waxoon lépp dara amu ci. Ousmane Sonko dafa taxaw ni defuma déclaration de politique générale du fi mos a am. ñu dem ba ci biir mu defaat beneen conférence de presse naan ñii di wax motion de censure du am ñu dax mu ni le 12 ñii dinañ tal leneen danañ nekk leneen lu dul ay député bay taxaw di wax dañuy voter. non Ousmane Sonko avait demandé. defal ndànk damay rappeler rek. oui mais bañu loon def ah. waaw mais après règlement intérieur bi ñëw nañ bañ changé ko ba promulgué ko te defu ko. dëgg loolu du dëgg. loolu c'est un fait. Diomaye recevoir presse bi daal di dina wax ak premier ministre pour mu def ko. ñu demaat ba jëmbi jamono président signé décret joxe date buñ koy def. donc li Ousmane Sonko waxoon lépp am na li Diomaye waxoon lépp dara amu ci. loolu lu ñu war a teg ci loxo la n'est-ce pas. léegi li ñu ciy dolli mooy li xew léegi échange bi entre les deux députés dafay wane ce que je peux appeler le mal sénégalais contemporain. Mal sénégalais contemporain. C'est-à-dire que politiciens yi ak peuple bi ñaari monde la ñuy dund. maanaam. politiciens yi ñu ngi seen di ay tactique ay technique ku ne di def ñii def motion de censure di galgal ñu la ñëw indi seen le 13 pour galgal pendant ce temps gis nga problème yi gis nga peuple moom li muy dund c'est-à-dire jeunes yoo xam ne chaque jour ñu ngi dugg ci géej gi di dee en grand nombre xam la situation économique boo xam ne day gën a metti chaque jour di gën a tar réew bi di gën a metti loolu moo lay wan ni c'est-à-dire li ñuy dund fii c'est la caricature de ce que c'est que le mal politique contemporain sénégalais c'est-à-dire ndaxaate rek la il faut nit ñi xool image yu Bassirou Diomaye Faye bi mu naan boo gisee ma def le 13 du woon pour naxaate phrase boobu il faut nit ñi dagg ko xool expression corporelle président bi muy wax loolu parce que xam nga làmmiñ day wax mais yaram day wax dama laaj Sénégalais yëpp nañ dagg image boobu ñu xool président ni mu ko waxee ni ko baatam waxee ak ni ko yaram moom waxee c'est très important bu loolu wéyee nag. lan nga ci jàngat nga expliquer. non expression corporelle mais yaram day wax. waaw maanaam yaram et puis lan moo tax nga ni defuma ko pour naxaate. jaru ko woon. c'est surtout ça boo naxaatewul lu tax nga naan defuma ko pour naxaate. defuma le 13 pour naxaate jaru ko woon loo koy waxee yow naxaate woo koy loo naan dama defuma ko pour naxaate. bon bref. muy yéen. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.